ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy topp saa yu ne tey dañoo ñëw ngir àggal suñu leçon apprendre à lire et à écrire jàng lire ak bind. tey nag ci vidéo bi ñu indi leen beneen lettre bu bees muy la lettre R. R nag moom ab consonne la ba léegi ñu ngi koy wax R moom du voyelle. léegi pour mën cee am son dañuy jël la lettre R ñu boole ko ak ay voyelle ngir mën cee am syllabe. ñu commencé boole bi R A R A mu jox la ra R A mu jox la ra R O R O R O nga am ro R I R I R I nga am ri R E R E R E da ngay am R bu mujj bi R U R U R U dañuy am ru ñu baamtuwaat ko R A ra R O ro R I ri R E re R U ru. lii moo nekkoon boole bi. léegi day ñëw liir ñaari baat ngir ngeen gën a mën a comprendre. R A ra M A ma R A ra M A ma ra ma boo ko boole muy rama. ñu jàll ci beneen baat bi ba a ba R A ra ba a ba R A ra ba ra boo ko boole muy baara. kon ñaari baat yooyu lañ doon liir. suñu vidéo tey fi lay yem di leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi di ngeen like partager ñu leen jox di daje ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.